gal ma tagg ki fi gaañi daan tagg ay Serigne Fall ilo yaa mata tagg baayu mbeen gal ma tagg ki fi gaañi daan tagg Serigne Fallo ay Serigne Fall ilo yaa mata tagg baayu mbeen dama lay tagg ndax man dama la bëgg dama lay tagg ndax man dama la bëgg ana bëgg Fallu yee ñoo bëgg galas baayu mbeen dëggal ma tagg ndeysaan fi gaañi daan tagg Serigne Fallo ay Serigne Fallilo yaa mata tagg baayu mbeen Fallu awa buso mënees na ka caa tagg baayu mbeen yaa bëri taggin maam yaa neex a tagg baayu mbeen dëggal ma tagg ndeysaan fi gaañi daan tagg Serigne Fallo ay Serigne Fallilo yaa mata tagg baayu mbeen Alaaji Moodu Galas Mbaay sa xoona laa tagg baayu mbeen bañ naan ko Galas Mbaay yaa bëgg Galas baayu mbeen dëggal ma tagg ndeysaan fi gaañi daan tagg Serigne Fallo ay Serigne Fallilo yaa mata tagg baayu mbeen Serigne Afiya Ñaŋ magam jëd koo bëgg baayu mbeen Serigne Xaadim Ilimaan seede ma ma way baayu mbeen dëggal ma tagg ndeysaan fi gaañi daan tagg seen baayi ay Serigne Fallilo yaa mata tagg baayu asalaamaaleykum tey noo ngi nii kër Serigne Khalil mu Serigne Fallou wax dëgg fa yàlla nu fekk fi benn jëwriñ boo xam ne léppam Serigne Fallou la muy kan muy baarakan depuis boobu ba léegi maanaam sonn ci affaire yi trop baarakan noo ngi lay siyaare. nga leen dellu ziar di leen jox seen wàccuwaay baax te di leen ñaanal ne am di koy sàkk ci yéen bu baax a baax a baax a baax. di rafetlu seen taxawaay ak seen pas-pas ak seen pësteef. ci liggéeyu Serigne Fallou bi di leen di ñaanal suñu borom yokk leen. kàttan leen ci barke Serigne Fallou. mu mel ni bis wi rek daanaka rek li ñu ci war def rek ñoo ngi ko bu ñu xëyee. jàng nañ fi li nga xam ne mooy alxuraanu karim. wàcce nañ fi xasida Serigne Touba yi. def fi ay istighfar yooyu yëpp tamit. bi waxtu berne bi jotalee tamit gis ngeen ko ñoo ngi berneel gan yu baax. xëy nañ defar fi ndekki yu baax. bi xéewal ak ñi jiitoo tamit gis ko tamit ñoo ngi ci nii fas yéene jublu ci reer yi nag fu mu toll nii. guddi gi tamit ñu fas yéene koo màggal noonu ba asamaan si tamit si bisub Serigne Fall bii. moo tax daal lépp loo xam ne maanaam daal luy nit di bëggalee doomu aadama ngir bis ma ngi si kër sëñ Ibrahima Khalil Mbacke yi ñoo ngi koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Serigne Afiya Ñaŋ magam jëd koo bëgg Serigne Jili kenn na loo seede ma ma way baayu mbeen ndeysaan fi gaañi daan tagg Serigne Fallo ay Serigne Fallilo yaa mata tagg baayu mbeen madam mbay ki la may sa waaja la bëgg a way baayu mbeen ku may way le ji waay moo jara wayal baayu mbeen ndeysaan fi gaañi daan tagg Serigne Fallo ay Serigne Fallilo yaa mata tagg baayu mbeen bàkk naa la ndax dem ci këram foog demoo fa rek loo xam waaye li am fii mën naa ne wax lépp la ndax olof Njaay sax danaan de wuude ma tut seede si béy bu wopp ndax lu mu wax ñu ne der baa tax waaye damaa xam fi ma nekk mooy lan damaa xam tamit sama kër sama sëriñ néew ma li fi nekk de am na fépp waaye fii nag fu la wulee ñaay xéewali saawaan baawaan ñoo ngi xasida alxuraan tim lépp kon tim lépp tamit mooy lépp moom seen Xalil Mbacke rek la dañ koy ñaanal suñu borom kattanal ko déel ko yàggal ko fi ba lépp loo xam ne mooy ay yéeneem ak ay mébétam ci liggéey Serigne Touba Cheikh Mahamadou Fadal suñu borom defal ko lu si kawe si njottam tam ànd ak taalibe yëpp dongo yëpp njaboot yëpp ak soppe yëpp ak képp koo xam ne sa xol ak sa jubluwaay mu ngi fi ñoo la koy boole seen ñaan googu barke borom ta seen kàddu nag ak seen taxawaay rafetlu nañ ko nag bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla defar nañ ko bu baax a baax Serigne Khalil moom daanaka jàmm yi moom lañ jëppee sëñ bi rek moom la ma wax rek li ñaa olof Njaay naan wuudee matut seede si béy bu wopp mooy loolu ndax suñ seede day mel ni leneen la waaye xam nañ lépp pas-pas la si kër gi la juddoo bu mu nekkaloon dafa fi lay nekk ba ni mu toll nii tey jii kon lépp dañuy boole santante waat bu baax a baax a baax ñu ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp kon nee naa la Khalil kon nee naa la kon fii ak direct 24 kon nee naa la fii lay mburu mi tàng mi xoyom-xoyomee nee naa leen tey Kazu Rajab gi dara du leen ci romb ak direct 24 Khalil sama caméraman nan dem la jiñ naa la Serigne Fallo kii ñëpp a ko war a wayal baayu mbende jiñ naa la jiñ naa la Serigne Fallo ndeysaan kii ñëpp a ko war a wayal baayu mbende jiñ naa la
Baye Serigne Modou bu sa jeng way naa la kii ñépp a ko war a wayal baayu mbeng jiñ naa la Serigne Fallou ndeysaan ñépp a ko war a wayal baayu mbeng jiñ naa la baayu Serigne Barak Cheikh Abdourahman kii ñépp a ko war a wayal baayu mbeng jiñ naa la Serigne Fallou ndeysaan ñépp a ko war a wayal baayu mbeng jiñ naa la baayu Serigne Abo mi ci xalifa ge kii ñépp a ko war a wayal baayu mbeng jiñ naa la waaw ñoo ngi nii kër Serigne Khalil bu Serigne Fall xam nga nekk ci liggéey beeg yooyu di ñaanal yàlla suñu borom Serigne Khalil yàlla yàlla suñu borom guddalu fanam ci bàcc Sidina Muhammad may ko ay mu dund téeméeri at sans footu naan lu mu dund doy téeméeri at yu teg kay téeméer ma ne ko téeméer yu teg téeméer kay zéro waay xëy la xale yi zéro ordonnance xaj yow kii kon yow di nga ñëw ci bis bi léegi da ngay yor ay astafurlah di nuyu Ibrahima Khalil Dia borom direct 24 TV ak liggéey bi rafet bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci bisib sëñ Fallou bii si njiital Cheikh Ibrahima Khalil mu sëñ Fallilou moom mi nga xam ni moom la tuddee mu yor la ndaw ba ni ngay nekkee nii kon ñi ngi lay ñaanal si lii liggéey bi nga xam su mu ngoo yàlla nga ko eggal ak jàmm ak salaam di kontaan si di bég si yow si liggéey bi rafet bi nga fi nekkee si yow ba tey ñu ne gis noppaloo benn yoon nag yaa ngi nekk di jël liggéey bu rafet bi di jël ndaw ñeeg mag ñi ñëpp waaw ñi lay ñaanal yàlla suñu borom lépp loo xam sonn ngox si yàlla fay lépp loolu ba pare di kontaan nag ci direct 24 TV ndax liggéey bu rafet lay liggéey boo duggee. kii ñëpp a ko war a wayal baayu mbend jiñ naa la Serigne Fallou ndeysaan ñëpp a ko war a wayal baayu mbend jiñ naa la Serigne Fallou baayu mbend Serigne Fallou baayu mbend Serigne Fallou yi borom nindi Serigne Fallou ma tub Serigne Fallou ndeysaan Serigne Fallou baayu mbend Serigne Fallou yi borom nindi Serigne Fallou ma tub Serigne ki tax nu woom le te ba nu rafle ku may way le ji waay Serigne Fallou ma tub Serigne Fallou ndeysaan Serigne Fallou waaw waaw Serigne Fallou yi borom nindi Serigne Fallou waaw yaa ngi ci jàmm di sant bu baax naka maa ngi nii mbaa yaa ngi ci jàmm léegi fa alhamdulilah kooka la vidéo waaw waaye ñu la dañu soppé ci Ibrahima Khalil Dia xam nga yàlla magal bu jotee sama yëpp fii lay nekk jaayante liggéey ci wàll Serigne ko jàpp woola nga wuy si gaaw nga kii moo gaaw ci aajo yi Serigne Fallou ma tub Serigne Fallou ndeysaan Serigne Fallou waaw waaw Serigne Fallou borom ne ne Serigne Fallou ma tub Serigne soo amee sa aajo tuddal turam wa juróom ñaari yoon nga xam Serigne Fallou ma tub Serigne Fallou ndeysaan Serigne Fallou waaw waaw Serigne Fallou borom ne ne Serigne Fallou ma tub Serigne ku ne am na Serigne waaye ku jàq moom Fallou ngay ku ne am na Serigne waaye ku jàq moom ngay kii mu fajal la aajo yi Serigne Fallou ma tub Serigne Fallou ndeysaan Serigne Fallou waaw waaw Serigne Fallou borom ne ne Serigne Fallou ma tub Serigne moo tabax jumaa ji samp raay bi indi màggal gi Touba Serigne Fallou ma tub Serigne Fallou ndeysaan Serigne Fallou waaw waaw Serigne Fallou borom ne ne Serigne Fallou ma tub Serigne moo tabax jumaa ji samp raay bi indi màggal gi Touba Serigne Fallou ma tub Serigne Fallou ndeysaan Serigne Fallou waaw waaw Serigne Fallou borom ne ne Serigne Fallou ma ndey mu ndaw ku ne am na Serigne waaye ku jàpp moom ndey jaw ku ne am na Serigne waaye ku
màggal gi nag moom fii dara manqué fii. di kontaan sëñ Falilou. màggal gi lan lay laaj maanaam noo gisee màggal gi daal. màggal bi sëñ Fallu moom xam nga du yomb sëñ Fallu mooy borom dinde xayra borom bogo borom ali borom afi borom madina borom saam yabal sëriñ Falilou moom waaw moom yàlla moo njëkk a bëgg sëñ Fallu waxuma la ak ñun te yàlla moo ko def si xol doomu aadama yi sëriñ Fallu dafa nekk koo xam ni moom loo ko liggéeyal mu fay la ko ku am fayal te ñëwut bor kon ñun bu ne liggéeyal sëñ Fallu ñu koy liggéeyal si xol bu sedd di ko liggéeyal si yéen ak pëseef te ñun ndax benn ay ndaw de waaye ñu ndaw yi koo si gis koo si xar xolam sëñ Fallu nga ci fekk bañ nax ba koo si gis muy wax wala muy waat sëñ Fallu lay waatee te ñi sëñ Fallu leen bëgg moo leen yaakaar adduna ak àllaaxira waaw kon ñi ngi ñaan yaakaar gi am sëñ Fallu mi nga xam tas yaakaar yàlla bu suñu yaakaar tas di kontaan baax si Ibrahima Khalil ak liggéey bu rafet bii Direct 24 TV sama gars yi foofu la de yéen ñëpp Direct 24 TV ku dugg YouTube Instagram Direct 24 TV rek sama gars yi aajo yi si Fallu ma tut sëriñ Fallu ndeysaan ndey seede ma borom nit sëriñ Fallu ma tut sëriñ tëggal ma tagg ki fi gaañi daan tagg ay Sëriñ Falilou yaa mata tagg baayu mbeen tëggal ma tagg ki fi gaañi daan tagg Sëriñ Fallu ay Sëriñ Falilou yaa mata tagg baayu mbeen dama lay tagg ndax man dama laa bëgg dama lay tagg ndax man dama laa bëgg ana bëgg Fallu yee ñoo bëgg galas baayu mbeen tëggal ma tagg ndeysaan fi gaañi daan tagg Sëriñ Fallu ay Sëriñ Falilou yaa mata tagg baayu mbeen Fallu awa buso mënees na ka caa tagg baayu mbeen yaa bëri taggin maam yaa neex a tagg baayu mbeen tëggal ma tagg ndeysaan fi gaañi daan tagg Sëriñ Fallu ay Sëriñ Falilou yaa mata tagg baayu mbeen Alaaji Moodu Galas Mbaay sa xoona laa tagg baayu mbeen bañ naan ko Galas Mbaay yaa bëgg Galas baayu mbeen tëggal ma tagg ndeysaan fi gaañi daan tagg Sëriñ Fallu ay Sëriñ Falilou yaa mata tagg baayu mbeen Sëriñ Afiya Ñaŋ magam jëdd koo bëgg baayu mbeen Sëriñ Xaadim Ilimaan seede ma way baayu mbeen tëggal ma tagg ndeysaan fi gaañi daan tagg seen baayi ay Sëriñ Falilou yaa mata tagg baayu mbeen Sëriñ Afiya Ñaŋ magam jëdd koo bëgg baayu mbeen Sëriñ Jili Kenn na loo seede ma way baayu mbeen tëggal ma tagg ndeysaan fi gaañi daan tagg Sëriñ Fallu ay Sëriñ Falilou yaa mata tagg baayu mbeen madam Mbay ki la may sa waaja la bëgg a way baayu mbeen ku may way le ji waay moo jara wayal baayu mbeen tëggal ma tagg ndeysaan fi gaañi daan tagg Sëriñ Fallu ay Sëriñ Falilou yaa mata tagg baayu mbeen bakk naa la jiñ naa la Sëriñ Fallu kii ñépp a ko war a wayal baayu mbeen de jiñ naa la maa ngi ci màggal gi waaw. màggal gi de macha allah. alhamdulilah. yàlla nañu ko teewee at yu bëree bëri. amiin amiin amiin. ñaanal sëñ Xalil Mbàkke mu yàgg ci lool daal. amiin. amiin waay. ak suñu jëw yi nu waaju soxna Jaara ñu yàgg bokk ci ginnaaw. amiin amiin. ak suñu soxna yi. amiin. barke borom bu baax. barke sëñ Tuubaa amiin. ak mu ñëw de dàq. amiin waay amiin. yàlla nañu ko teewee at yu bëree bëri. amiin amiin. barke sëñ Fall. barke sëñ Fall amiin waay. barkalla. ok. ndeysaan Baay Sëriñ Moodu bu sa jeng way naa la kii ñépp a ko war a wayal baayu mbeen de jiñ naa la ñu ngi lay siyaare noo gisee màggal gi. asalaamaaleykum mbooloo maa leen di siyaare ñëpp waaw dina wax ne màggal gi ala daw na ak waa Direct 24 TV waaw ndax xam naa ne moom ñoom lépp dara rëccu leen fi lépp ñu ngi koy jël quoi di ko teewlu bu baax a baax banda yi lépp jël nañ leen lépp waaw Direct 24 TV daal ca kaw ca kanam quoi ci lu baax waaw ci màggalu sëñ Fallou bi ak bisimilah. waaw sëriñ bi ñu ngi lay siyaare noo gisee màggalu bi sëñ Fallou bi. waaw màggal gi moom ko gisee moom mooy sant rek waaw te di ñaan suñu borom yàggal Sëriñ Xalil Mbàkke lu Sëriñ Fallu ñu tuddee ko Ibrahima Xalil daal di xaritu bi yàlla
ñu koy tiitaroo di ko safoo muy suñ lépp suñ sëriñ du kenn koo xam ne kenn la ci njabootu Sëriñ Fallou gi Sëriñ Touba waa këram ñëpp yonent bi leen tudde Sëriñ Khalil Mbacke ñëw doon doomi Sëriñ Fallou ñu tudde ko yonent kon dañuy war a sant yàlla julli ci yonent bi sangu-sang yi di wax ne màggal kontaan nañ trop waaw bu ñu mën a fekkit dinañ def déplacement ñëw ci màggal gi ndax sunu màggal la waaw sax na Bayu Serigne Barak Cheikh Abdourahman kii ñëpp ko war a wayal Bayu Mbende ji naa la Serigne Fallu ndeysaan ñëpp ko war a wayal Bayu Mbende ji naa la Bayu Serigne Abo mi ci Xalifa ge kii ñëpp ko war a wayal Bayu Mbende ji naa la Mami Serigne Bass Abo man ak kii ak kii ñoo fi may dugg waaw duwaay yi ngay foto ñoo féete nii. duwaay yee gën a baax. duwaay yi gën a baax tàngaay di leen may nga naan. duwaay yee gën a baax waaw. xadi moom lu mu wax moom. man donc maa xëy mel na ni. xadi nee na bu ñu la woon léegi. ana bébé yow. non xadi di def. sa paanu laay. jël mu. ana bébé waxuma kii laay wax. jëlal Dubaay yow jëlal Dubaay bi. jëlal waa Dubaay. mënoo bàyyi tooñ. mënoo ko ci mënoo bàyyi tooñ. ñun. Baay Cheikh Abdou Fatah Mami Serigne Jile kii ñëpp ko war a wayal Bayu Mbende ji naa la Serigne Jile def nga kéema Bayu Mbende ji naa la cere lan cere lan. yow la fi wut yow. la fi wut. damay togg si beñe. damay saaf si café. ahlu café ah. wala ahlu beñe. saa dugal ne saa. dugal laaj bee tax quoi laaj. kii lu bi laaxatu bi. yow bul wàcc taxawal rek. salaamaaleykum sëriñ bi noo gisee màggal gi. màggal gi vraiment neex na trop macha allah taalibe yi ñëw nañ màggal nañ bés bi ma sant ñëpp rek xam ne daal lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal ndax sëñ Fallou moom lu waaye mën a am grâce à moom kon ñu ngi jaajëfal taalibe yëpp mobilisation bi rafet na organisation bi lépp nice na. sëriñ bi ñu ngi lay ziar noo gisee màggal gi. waaye xanaa sant rek màggal gi neex boo bëggee dégg-dégg màggal gi daal neex na ba àgg si lool ndax ñi war a màggal si nañu ndax xam nga at mii jàll dañu ko màggal moo tax ren moom loo waaye mën a jàpp rek bàyyi ko ngir ñëw màggal si leen daal la ñuy def di ñaanal Sëriñ Khalil Mbacke yàlla na fa yàgg te wér si barke Seydina Mohamed yàlla na fa yàgg te wér waa sëriñ bi ñu ngi lay ziar noo gisee màggal gi. waaw mbokk yi leen di ziare bu baax di leen nuyu di leen ziare si bisu màggal gu tedd gi di leen wax ni màggal gi nag moom macha allah lépp aw na yoon lépp jaar na yoon lépp doy na macha allah lépp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waa daayira bi yëpp mobilisé wu nañ ñëw si liggéey bi taxaw na si war a taxawee macha allah li ñu war a def yëpp def nañ ko fi mu nii lépp loo xam ne rek ni nga ko war a ñi ngi ko war a def si kër sëñ bi rek lépp mën na lay aw des dañuy wax mais manqué amam amut kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu fekk ko ay déwén si barke Serigne Fallou mi nga xam ne moom lañ koy defal ngeen jëf. soxna juma sey kii ñëpp ko war a wayal Bayu Mbende ji naa la Serigne Fallou ndeysaan ñëpp ko war a wayal Bayu Mbende ji naa la Bayu Cheikh Abdou Karim Mbacke ma cëndinde kii ñëpp ko war a wayal Bayu Mbende ji naa la Aliou Badara. man bi boo xonk la. waaw doo ñu jëlaale ñu ngi ko baax. damay jël vidéo rek. waaw dañoo soog dem ci bokk ci vidéo bi moo gën. ñu say ko waay. xalaale tànneeku sàcc lu doy waar.
mbaxale xonk na neex na sax na. waaw kay am bii dañ koy taamu. pourtant nag buñ duggee baas noonu la ñuy defee attaque. lamba nag yi attaque la ñuy def. Sëñ Fallu Sëñ Fallu Sëñ Fallu yi borom nindi Sëñ Fallu matub sëriñ Sëñ Fallu ndeysaan Sëñ Fallu baayu been Sëñ Fallu yi borom nindi Sëñ Fallu matub sëriñ ki tax nu woomle te ba nu rafule ku may wayle ji waay Sëñ Fallu matub sëriñ Sëñ Fallu ndeysaan Sëñ Fallu waaw waaw Sëñ Fallu yi borom nindi Sëñ Fallu matub sëriñ ko jàpp woola nga wuy si gaaw nga kii moo gaaw ci aajo yi Sëñ Fallu matub sëriñ Sëñ Fallu ndeysaan Sëñ Fallu waaw waaw Sëñ Fallu borom nindi Sëñ Fallu matub sëriñ soo amee sa aajo tuddal turam wa juróom ñaari yoon nga xam Sëñ Fallu matub sëriñ Sëñ Fallu ndeysaan Sëñ Fallu waaw waaw Sëñ Fallu borom nindi Sëñ Fallu matub sëriñ ku ne am na sëriñ waaye ku jàq moom ngay woo Fallu Gay ku ne am na sëriñ waaye ku jàq moom ngay woo kii mu fajal la aajo yi Sëñ Fallu matub sëriñ Sëñ Fallu ndeysaan Sëñ Fallu waaw waaw Sëñ Fallu borom nindi Sëñ Fallu matub sëriñ moo tabax jumaa ji samp raay bi indi màggal gi Tuuba Sëñ Fallu matub sëriñ Sëñ Fallu ndeysaan Sëñ Fallu waaw waaw Sëñ Fallu borom nindi Sëñ Fallu matub sëriñ moo tabax jumaa ji samp raay bi indi màggal gi Tuuba Sëñ Fallu matub sëriñ. salaamaaleykum Jili Kéré noo ngi lay siyaare. Abdou Khadir Kéré. booba léegi noo ngi gis macha allah sa taxawaay ci màggal gi rafet loolu lépp rek Sëñ Fallu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare suñu site bu bees bi di Dakar naan 24 direct. waaw direct 24 waaw. direct 24 waaw. waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla dogal mu ami tànk. ba fa borom séntu rek mu yegg fa rek yàlla yeggale ko. bis bi moom dafa màggaay goo xam ne moom foo ko takk mën na ko foo ko takk romb na foofu. ndax sëñ Ibrahima Khalil moom dañ koy ñaanal mu yàgg fi léegi mu yàgg lool te wér. waaw ndax wax dëgg yàlla moom ba mu fi nekkee ba léegi. wax dëgg yàlla tarkalla daal moom lépp mënuñu ko wax. waaye wax dëgg yàlla kontaan nañ lool di ñaan yàlla ñu fekk koy déwén. Sëñ Fallu ndeysaan Sëñ Fallu waaw waaw Sëñ Fallu borom nindi Sëñ Fallu ndey mu ndaw ku ne am na sëriñ waaye ku jàq moom ngay woo ndey jaw ku ne am na sëriñ waaye ku jàq moom ngay woo mu fajal la aajo yi Sëñ Fallu matub sëriñ Sëñ Fallu ndeysaan Sëñ Fallu ndey seede maama Sëñ Fallu borom nindi Sëñ Fallu matub sëriñ ñaar ak bool ta bu mu xat. waaw dëgg la. mais Ndiaye yaay kan ba kenn du la jël. Alaaji Basiru Cuun waaw Alaaji Modou Kan waaw dem leen jële Alaaji Baara Mbakke sa Madina Alaaji Baara Mbakke sa Madina yaa siyaare Ahmadul Mbakke yu daa siyaare Ahmadu borom jumaa ji yaa bari ndam ak manoore man sulaa tuutal Alaaji Fallu Ousseynou yow nga Makka siyaar nga ñor Makka siyaar nga waa kër ngeen Makka dem nga Baqiya dem Arafa dem nga Musdalifa doy nga ca jumaa ja fon nga maqaama dem mi na nga le fa Cheikh Fallu dem nga mi na nga le fa Cheikh Fallu
ayca soxna yi laaj fu ngeen jëm yéen. lu ngeen jëm. fii laa yem nag Allah rek yéen kay xamu ko lépp ma leen bëgg a yóbbu sax. اتخاذ
Mustafa